Bercy Milan moom xanaa du am Bercy Bercy Italie Bercy Italie xanaa moom du am. ah waaw léegi gannaaw bi ma leen siyaaree nag ci dalal bi ndax ñëw ci dëkk rek yam say mbokk rek jar na lu ne dafa mel ni nga dugg ci kër ñu jox la kaasu ndox et mu nekk mbégte ci ñun ki fi teewal consul bi tamit ñu kontaan ci moom ndax nag dañ ne boo yeggee ci réew demal seeti ña nga xam ne boo demee ba rëq-rëq am ñoom ñoo war a taxaw donc ñu am contentement ziar leen ci koor gi ne leen déwénati leen baalu leen ak yàlla na ngeen am jàmm rek nag waaw jàmm rek te sunu borom mën na ko question boobu nag nga ma laaj moom war naa mën a am parce que su ma juumul ren dinañ ko def New York te xam naa ni bés buñ ko defee Italie mu toj ragal naa ni beneen mbir lay doon te loolu war naa mën a ne war naa mën a ne moo tax ma wax ko ci Jolof TV waaw ne woon naa Youssou va encore chanter et sunu borom def na ko waaw loolu dana neex trop daal ci gàttal lu neex lu ndax man lii nga wax nii man commencé naa xaat di imaginer naka la war a mel parce que Italie day nag réew mu rëy bu sénégalais yi am doole nag trop waaw ba noppi nag ñëpp bokk ci bëgg Youssou xam nañu loolu waaw ñëpp nee nañ fecc liir bu neexee yaay jeeti ci mbakk yi kuy jaay ku ne boo sañoon li ngay jaay du lamb waaw ndax nag yéen kenn mënu leen a fay melomaan yi nga xam ne ñooy bëggee Youssou Ndour ak le Super Étoile di bëggee Mbaye Dièye Faye di bëggee bépp artiste yéen la kenn mënta fay waaw ndax nag bu ngeen ko soofuloon mu soof nag waaw yaa ngi dégg xam nga maa ngi ñëw ci béréb ku ko dégg daal ne accim waaw waaye accim lii de nar naa neex waaw ba bokkul ak accim du ma ca yegg donc nag yéen kenn mënu leen a fay waaw ñun lu ñu yëngatu xam leen ni xalaat nañ leen waaw ci baax léegi Mbaye beneen question muy dernière Youssou gis nañ ne au-delà de l'art de la musique dafa am ay rôle important ci réew Sénégal en tant que ministre am na fi sax ñu bëri jaaxle nañu woon ba mu duggee ci gouvernement ba dëgg la bañ jëloon fa naa ne yow yaa nekkoon coordinateur orchestre bi ñëpp ne yaakaaroon na day bàyyi dëgg la mbir moomu wax dëgg yàlla waxoon nga ne Youssou du bàyyi dellu si na waaw mais nag Youssou gis nañ ne mu ngi gën a am ay rôle international est-ce que loolu waaw xam nga mën naa ne bu diisoon ci moom à 100% oyof na ci moom à 50% ndax li mu nekk nii permettre na ko muy bouger waat ak li nga xam ne moom lañ ko xamee ba ñu takkal ko ndomb tànk waaw mu bokkoon na ci jaar-jaaru àddunaam fekk na sunu borom sabab ko bu yàgg waaw ndax nag yàlla bu ne sa ceeb dana tooy kenn mënul fexe ba mu wow bu ne sa jaar-jaar yii lay doon mënoo koo wàcc et de passage loolu man damay faral di wax naan ñu félicité ci président Macky Sall parce que kenn mësul xalaat jël artiste def ko ministre c'est une première mi ngi doog a am depuis que Sénégal doon Sénégal am na ci yeneen réew surtout nag ministère culture ak tourisme gis naa président de la République jël doomam may ko musicien mais mësuma gis ñu jël musicien def ko artiste xam nga loolooy wane ni ku ne am nga wàll ci réew mi président Abdou Diouf doomam la may Henri Guiabert bu xalam tu vois Macky ñëw jël artiste def ko ministre donc loolu
artistes yëpp ñoom ñoo waroon sumi chapeau président Macky Sall parce que ubbi na beneen bunt bu mu wane ni réew mi du ñeneen rek ñoo ko mën a yor artistes yi ci lañ bokk. xam nga léeg-léeg dañuy bëgg sax ñu ñuy laaj ci yoo xam ne du musique pour ñu wane ni ñu ni tamit ci lañ bokk. waaw ci lañ bokk luy doxal réew mi donc bu diisoon ci moom à 100% woyof na ci moom à 50%, tu vois, parce que moom Youssou Ndour Sénégal rek ko ñor Sénégal donc ko ñor leneen ñoru ko lu dul Sénégal waaw comme ni ngeen di xeexee pour réew mi dem waaw moom tamit ci tànk yooyu la taxaw mook waa Super Étoile parce que fenn gënul neex suñu pays de la teranga ba léegi réew mi teranga suñu Sénégal bi réew du ko dàq ñun Modou Mour yi xam nañ ci dara balaa nga koy xam nga nekk ci picc mi war a dem billaay di nga xam ne réew du ko dàq dëgg la nag suñu borom nag moo naan fii da ngay jéggi ndox nag sa teranga yaa ngi koy amee ca meneen réew waaw waaye jumaa yeeg jàkke yi yam foo dugg julli boo gisee ñuy dem màkk Seydina Mohamed a tax waaw bu fa tëddul woon kenn du fa dem waaw donc daal li may wax moom mooy am na nu mbégte yegg si fii ma wax ci baatam te nii ma waxee ci baatam noonu ngeen koy waxee ak moom ci baatam tamit waaw mu wax leen ci li mu xam man daal xam naa ni au nom de Youssou Ndour et le Super Étoile am nañu mbégte waaw ndax nag booy xool ci monde bi yëpp fu immigré ne bu Italie ci ëpp doole ku ne xam na ko waaw bu ñu doon jeex Sénégalais yi fu ñu ëpp ah defe naa bu Italie génnul pay ah léegi Mbaye waaw fay nga sant man Diouf laa sant ci weeru koor lañ ne waaye Bercy Italie waaye Bercy Italie dana am xam nga sunu borom lan la gën a fonk waaw kal ngo sunu borom bu gisee ay kal di tooñante waaw dégg naa loolu donc moo ko mën a bégloo waaw parce que tey jii mel na ne mën a yoo xamante ne nu yaa 10 ans exact du dëgg Bercy Italie Faye ak Diouf a ko wax Bercy Italie te dana am nag incha allah je touche du bois dana am dégg ngeen ko de ma ni grand bal Italie day am jaajëf waaw Milan ndax nag defe naa ni Milan mooy capital